képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. ñu ngi nuyu mbooloo mi teew di leen gërëm di leen sant ci teewaay bi ngeen teew. seetlu na ne woote bu ñu woote mbooloo mi day gën a yokku pësteef bi it day gën a yokku mi ngi ñaan yàlla boroomam loolu yi sax te gën a yokku. li nu fi dajale mooy bis bi rek mooy ndokkeele ci bis bi. dafa wax ne li nga xam ne nag moom la leen di dénk bi ngeen ndokkeele ba noppi ci bis bi ak li ëmb bis bi nee na mi ngi leen di dénk nag li fi ne muy lim leen daan dénkale di kàddoom. nee na loolee moom la daan dénk boppam di leen ko dénk. mooy nag mooy ci diine lislaam ji topp ndigal yi nga xam ne moom la yàlla suñu borom digle borom diine lislaam moytu ay teeram. nee na loolu mooy lim leen digal ko boppam. jàppante ngeen boole ci nag jàppante boole xol yi te muy dëgg. képp ku tane kenn ku néew doole nga tane nañ ko dimbali boo ko mënee. ngallaawaay yéen njaboot yi soppe yi ku ci tane sa morom na nga koy dimbali bu ko woon tane nga waaye dee ko dimbali. kenn ku ne yéene sa morom li nga yéene sa bopp. ngeen ngal la yéen ñëpp ci yéen ku ne na defar xolam ba yéene moromam li mu yéene boppam. ngeen yërëmante jàppante dimbalante. nee na rek njaboot bi yërëmante leen jàppante leen dimbalante leen. loolu sëñ bi digle loolu islam digle. nee na loolu yi mooy ndigal li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim feddali si ndax lislaam ji mu yor muy diineem loolu la digle muy ndigalal yàlla suñu borom. loolu kon nag léegi loolu lépp la ci fas yéene nekk ci jàpp lu gën ci jàpp. kon nag nan yeesaat te jàppaat loolu yi mu wax te xam ne mooy njër mi mooy yoon wi mooy solo si mooy mbir mi. di yéenante lu baax. di yéenante jàmm di yéenante lu baax. te jëflante lu baax. kenn ku ne warmaal sa morom. kenn ku nekk di warmaal sa moroom sa jëmm nga di ko gis ci sa moroom mu mel ne sab seetoo koo xool na mel ne sab seetoo. bu ci jaaree. nee na loolu bu ñu ci jaaree. mooy yàlla jàmm dañu am jàmm. nee na suñu borom dañ leen may jàmmi tey. wala lu ñuy rek waaye jullit jëpp. nee na jëlale ne ñii rek waaye jàmm ja dana law ba daj këpp tey ëllëg. nañ ñaan yàlla jàppale na ci. nee na loolu it nag yombut waaye mi ngi ñaan suñu borom mii borom pàkk bii di Daaru Xuddus yàlla moom mii nee na mi ngi koy ñaan mu jàppale leen ci ndigal yi ba mu yomb leen. gannaaw bu ko yéene ji sellalee te ngeen fas ko yéene jëfe loolu daal mooy ndigalam. nee na mu ngi ñaan suñu borom mu jàppale nu ci loolu yi di ndigal loolu yi lu am solo la. sëñ bi ci boppam. sëriñ bu mag bii nu yaakaar moom ci boppam di ci fàkkoon Tuuba. loolu daa digle. nee na lii dong mu la bëgg ci noonu looloon daan digal. mboolem ñi ko jiitu woon ñëpp. di ay yonent ak i awliya ak xolofaaw loolu yi rek lañ daan digle mooy ndigal li. ngir yàlla sun borom mi leen jabal yónni leen moo ko digle loo leen ko. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.